asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar mboolem ki toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi nga xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Coura Macky nag yaakaar naa ni xam ngeen ko bu baax a baax image am ak ay vidéo am ak lim fi jot a def yàpp yaakaar naa ni mu ngi ci internet man nag du ma wax ni man député la man tuddewu ko député ndax matul député waaw fee mu nekk ne la ko fa yóbbu du njàngam du xam-xamam du compétent wax dëgg fa yàlla bu dee waxal yàlla rek am nañu ko ëpp mérite fuuf ci dugg ci assemblée nationale mais dugguñu fa waaye dañ leen a bàyyi dugal ko fa moom lam fay wax lépp mënoo xam lii maanaam lam fa daan wax lépp mënoo xam ba xam lii lu am bopp la wala lu am genn la xamul lu député di doxalee fële ci assemblée nationale xamu ko tey nag mu taxaw naan wala man a Coura Macky Diomaye Sonko yi Diomaye loolu kenn laaju la ko voilà liñ la bëgg a xamal mooy tooñ nga ñu bari ña la teg fële tamit ci assemblée nationale tamit tooñ nañ ñu parce que assemblée nationale jàpp nañ ni ña fa war a nekk mooy ñi nga xam ne ni xam nañ dëgg-dëgg am réew ni muy doxee xam nañ dëgg-dëgg lu ñu indi foofu noonu bala ñu koy wootee danañ ko settantal xam ko bu baax a baax a baax a baax mais sa façon yi sa saar yi wax dëgg yàlla dañuy yàq ab assemblée nationale te vraiment ña la fa teg tooñ nañu ba fa kanam yàlla te yaakaar naa ne nag état bii di ñëw nii wala assemblée nationale bii di ñëw buñ ko tasee warutoo bokk ci ñiy dugg foofu noonu parce que du mérite bi du xam-xam bi du dara voilà loolu moom wax dëgg yàlla dañ koy contexte ba pare parce que foofu moom njuumte dëgg la la dugal foofu noonu du xam-xam du am njàng déedéet parce que moo tax ngay def ay toj-toj foofu rek bëgg a génnaan nag di def ay toj-toj gis nga patriote yi nga jàkkaar lool di wax ak ñoom naan Diomaye Sonko yi Diomaye génn nañ ci loolu bu yàgg-yàgg li tax mu wax la ne génn nañ ci loolu bu yàgg-yàgg mooy fi mu toll ne étape par étape la voilà li ngeen bëgg mooy ñu leen bàyyi xel te yéen matu leen a bàyyi xel voilà patriote yi tamit bàyyi woon ngeen xam ko bu baax a baax ñii nañ leen classé fële bàyyi leen li nga xam ne daal comme classe Coura Macky yi mën na noo yëlëb seen loxo ci ndab li bàyyi leen ñu dem fàtte leen buñ leen monté ci fenn buñ leen dugalati fenn buñ leen bàyyi xel sax parce que loolu Ousmane Sonko daan nañu ko wax bu leen bàyyi ñii nekk ci internet bi di leen manipuler fu ne ñuy jëmloo leen yéen fi nu am ngeen lu leen doy setal baa ngi ñëw voilà sensibiliser leen nit ñi dugg leen ci réseau yi voilà dool leen teewaat leen bu baax a baax a baax woote ci développement ku ñëw baax na ku ñëwul sa affaire la bu ko defee ñu développé ñu dem suñu yoon voilà waaye ñii moom jërutul ñuy tardé ci ñoom wax dëgg yàlla parce que du image bi du xam-xam bi du dara kan pourquoi pas ñuy tardé ci ñoom pourquoi pas ñu nekk ci ñoom di wax guddi ak bëccëg man moom wax dëgg fa yàlla franchement tey laay mujj a wax ci ñoom man bëgguma ci woon a def vidéo sax waaye dañ ni ma faaw nga def ci vidéo moo tax ma def ci moom vidéo mooy ñun li ni njëkk a naqarlu mooy ña la dugal fële na la ci assemblée nationale parce que bu fekkee xam-xam moom